bismillah barke borom Touba. troisième épisode ci wane ne jullit ñu baax ñëpp dañoo war a gàmmu maa ngi ci téere bu ñuy wax an-ni'matul kubra alal alami fi mawlidi sayyidi waladi aadami kan moo ko bind Shihabuddin Ahmad ibnu Hajar al-Haythami ash-Shafi'i nga xam ne ma ngi gane àdduna 1503 faatu 1566 dund 63 ans juróom benn fukki at ak ñett comme yónnent bi ñoo bokk at yuñ dund moom ma ngi doon dund ci 16e siècle bi di borom xam-xamu hadis bu mag boo demee ci téere bi page 8 daf caa ubbi ab buntu boo xam ne nii leeral ngëneeli gàmm faslun fii bayaani fadli mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam mu indi ca ay asar yoo xam ne nii ci saxaaba yi la ko jëlee doonte indi lu ko sananat waaw mën naa am na fu mu ko azu waaye indi lu ko sanat nee na xaala Abu Bakrin Siddiq Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu nee na man anfaqa dirhaman ala qiraati mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana rafiqi fil jannati képp ku dépensé benn dërëm ci dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñaar mbagg ak mbagg ba àjjana yaag Seydina Abu Bakar mi nga xam ne bokk na ci fukk yi nga xam ne si yonent bi garantil na leen àjjana laata ñuy génn àdduna kon lii la Serigne Touba doon wax ngeen di ko weddi mu ne Seydina Omar tamit nee na waxaala Omaru radiyallahu anhu Seydina Omar nee na man azama mawlidan nabi sallallahu alayhi wa sallam faqad ahya al islaama képp ku dundal guddi gàmmu yow dundal nga lislaam ay wahabis yi génn leen suñ diggante gàmmu gii ñu màggal guddi yonent bi lan la leen di déranger waxaala Ousmane Seydina Ousmane radiyallahu anhu nee na man anfaqa dirhaman képp ku dépensé benn dërëm ala qiraati mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam ci dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faka annama shahida ghazwata badrin wa xuneynin nee na dafa mel ni fekk nga xare badar ak xare xuneynin di jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la Serigne Touba naan fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharafi maalan bi ghayri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xuneynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahami kenn du Serigne Touba waxaala aliyun Seydina Ali radiyallahu anhu wa karramala wajhahu nee na man azama mawlidan nabi sallallahu alayhi wa sallam képp ku dundal guddi gàmm wa kaana sababan li qiraatihi te loolu moo nekk sababa maanaam ngay jàng di def jàng alxuraan jàng xasiida yooyu di berndeek yu baax yooyu laa yaxruju min a dunya illa bil iman nee na doo génn àdduna lu dul ne da ngaa yóbbaale ngëm yàlla gu mat sëkk ndax nit ki mën naa dem bay faatu seytaane yàqal ko mu weddi yàlla mais yow mi dundal guddi yónnent bi booy faatu da ngay gëm yàlla wa yadxulul jannata bi xayri xisaabin te di nga dugg àjjana te kenn du la réglé da ngay ñëw rek ñu ne la demal laisser passer noonu laa ko mën a toppee Xasanul Basri nga xam ne ci taabiin ni la bokk borom xam-xam yi yëpp salafu saalix kon lii la Ibnu Hajar al-Haythami indi ci téeréem bi askanale ko saxaaba yi doonte indiwul sanat waaye incha allah bu yoon jeexu tànk waaxusil di jeex danañ dem ba gis ko incha allah kon ñu ngi leen ziyaara bu baax di kontaan ci gàmm gii nga xam ne ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee julli ci yonent bi ñoo ci man mooy sofiyanke yi bu dee tagg yonent bi ñoo ci man mooy sofiyanke yi bu dee ziyaara ji yonent bi ñoo ci man bu dee màggal guddi yonent bi ñoo ci man ñooñu yal na leen yàlla sàmm ñi nga xam ne nag buñ ne ana bàyyi yonent bi ñu ne ma nga safara ana yaay yonent bi ñu ne ma nga safara lu bon rek la ñuy waxal yonent bi naan faatu naag mënatul dara kenn mënu koo gis ci àdduna laahi yéen ñu sonal yàlla nañu yàlla teggal nattu bii te mooy wahabiya yàlla nañu yàlla taqaleeg wahabi yi may ñu ngëneeli màggal guddi yonent bi defal ñu ngërëmal yàlla ci sababu màggal guddi yonent bi jërëjëfe borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi Abdou Iblis mii ngeen gis ci kaw nii ak junóodu Iblis yi nga xam ne fii ci Sénégal lañ nekk ànd ak moom ci caay-caayam gi tooñam gi pas-pas bi mu am li lay waxal ni ñii nooni lislaam lañ nooni yonent bi lañ nooni alquran lañ nooni yàlla lañ mooy déglu leen naar bii li muy wax maanaam dafa wax ni lii ñooy wax ñoom naa gàmmu bidaa la dafa araam nee na bu déggee ni Abu Ubayda mooy porte parole Palestine porte parole bi nee na bu ko wóoree ni daa dee bis boobu da koy def moom mawlid da koy def bisub fàttaliku da koy def bisub feet nga xam ne dana sujjootal yàlla sant ci Abu Ubayda mii dib jullit Israël di xeex ak ñoom déegi Abu Ubayda dee ñoom wahabi yi ci kilifa yi la bokk nee na ñoom dañ koy def feet tey araamal feetu yonent bi déglu leen والله إذا تأكد الخبر بهلاك المنقب الملثم الذي يقال له أبا عبيدة والله لأسجد شكرا لله dafa wax ni wallahi su saxee ni
alkuna ku sobewu kooku mu lastam la ko tuddee Abu Ubayda bu saxee ni faatu na wallahi dinaa sujjóot sante ko yàlla ci deew mbokkum jullitam moom bis boobu dinaa ko def bisu feet ñoo daan wax naa ñaari feet am ci lislaam dana ko def ñetteel kon wahabi di ci deewu Abu Ubayda fas nañ yéenee def deewu Abu Ubayda muy ñetteelu feet ci lislaam alors que dañ doon araamal mawlid nafrax bi hada ñun ñoo ngi naa nafrax bi mawlidi nabi danañ bég ci juddub yonent bi moom nee na ñoom wahabi di danañ bég ci deew Abu Ubayda ahlu sunna yafraxuun bi halaak ahli lbida nee na ñoom ahlu sunna la tudde seen bopp duñ ko ñoom ahlu sunna dañuy bég ci bu bokk ci bidaa bu dee dañ cey bég seen xol da cey sedd أكد لنا الخبر والخبر بإذن الله أكيد بإذن الله أنه أكيد لكن ليطمئن قلبي nee na nag moom li mu bëgg di ko ñaan di ko xalaat ci xolam ne yàlla dogal rek xabaar bi nekk dëgg gëmewu ko nee na bu xabaar bi nekkee dëgg du ko gëme والله نفرح نسأل الله عز وجل أن يعجل بهلاكهم عاجل غير آجل mu daal di giñ ci yàlla wallahi bég nañ lu mu bég ci alkan rek waa Palestine mu ni yàlla ñi ngi lay ñaan bu ko xaare alagal waa Palestine aajilan xëyra aajil maanaam na lekk si saasi boo ko yeexee di ñaanal ay jullit ñu alko lii nag moo dégg wax Sëriñ Tuubaa ci bëgg gum bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa toog ba mu yàgg mu ne sama xalaat yëpp maa ngi ko jëmee ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ya fekkri li daaratihi aw fi amakiniha aw li sahabatihi aw fi masakiniha aw lil jinaani wa ma fiha li sakiniha la li tazakkuri layla fi mahasiniha aw li suada wa salma aw li ma dhahaba asbahtu hamida rabbil arsi raziqina lamma juzubtu ila al amlahi safiina taraktu marhasi wal muxtaari qaidina min haysu anqantu anna allaha xaaliqina yajji gada kulla saxsin billazi iktasaba qad tubtu lillahi rabbi wastajabtu bihi mustaghfiran nadiman mimma ataytu bihi allahu akbar sëriñ bi nee na sama xalaat yëpp maa ngi ko jëmee ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xalaat kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xalaat waruwaayam ya waaye di xalaat saxaabaam ya àndandoom ya toogaayam ya dëkkuwaay ba nan la fa doon dëkkee lépp maa ngi ko jëmee ci di ko xalaat moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi xalaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak naka lay dëkke àjjana dëkkuwaayam aljana maa ngi koy xalaat moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag xalaatatuma lenn lu jëm ci layla wala ak seen taariya wala sonda wala salma wala wurus ak lu mën a doon nee na amatuma ci xalaat sama xalaat yëpp maa ngi ko jëmee ci dëkkuwaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam këram nga waruwaayam ya àndandoom ya naka la daan dëkkee ak ñoom nee na sama xalaat yëpp maa ngi ko jëmee foofa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag loolu daf maa far mujj nag ma nekk ab cantaakoon di sant borom aras muy borom bi subhanahu wa taala nag mu ñoddi ma nag ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defal ma ci ay tawfeex ci ma di ko tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy aji ramm borom ramm gu mag gi ëllëg yowmal xiyam nee na nag loolu tax nag taraktu marha si wal muxtaari xaaidina nee na bàyyi naa tagg keneen kudul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne nii mooy aji wammet ji jëmiñ ci borom bi subhanahu wa taala lii la Sëriñ Tuubaa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak cofeelam akuk bëggam ak léppam lum jël jébbal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne qad tubtu lillahi rabbi wastajabtu bihi mustaghfiran nadiman mimma ataytu bihi allahu akbar kii mooy Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko yàlla fayal kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñub Cheikh Seydil Hadji Malick mooy sëriñub Cheikh Ibrahima Niass mooy sëriñub Sëriñ Tuubaa mooy sëriñub képp kuñ fi tudd rek ñooy mooy seen sëriñ di seen kilifa ku ci nekk da ngaa yoroon sa waar di ko bay di ko liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyale l'islam ba yàlla fay la lam la fay te yàqalut kenn sa morom kon yàlla na yàlla fayal ñu leen ñoom ñëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur